leen bourse yi loolu mooy dëgg sincèrement fay leen bourse yi amul xiinal yéen ñëpp nekkoon ngeen ay étudiants te yow xanaa waxoo fi woon ne yow xaalisu bourse moom nga doon condamné pour jënd ci xaru tabaski seen kër mooy kooku topp ci Sonko noonu toppoon ci Sonko te may bañ a tudd turam nga xam ne tuddatuma turam mu jël màggatam koobu moom teg ko ci peggam ñuy dajale xaalisu réew mi pour waajal ci ay élection fay leen bourse yi ok amul neexlante jàddu gauche wala droite war ngeen a am gàcc ay étudiants di dee actuellement ni ak fi ngeen jaar ba jot réew mi fayal bourse yi génneel nuqati leen xaalis bi nga génn ngeen fay bourse yi am na étudiants yoo xam ne ñu ngi jàngale waaye ñoo yor seeni kër étudiants yoo xam ne dinañ jàng ba yëy këyit am ay licence ay master dem diplômé ji à l'université di Harvard ne Stati Uniti diplôme àdduna bi yëpp ñu yëy ko toog te dañuy mujj nekk ay boulangerie lakkatu mburu ak séddalekatu diw Mame Ndiaye Savon ak jooja gëlaw nga ni war leen a yërëm ñoom li ñuy am ci bourse bi sax buñ paree liggéey duñ ko fayeeku dëkk boo xam ne ñi bu mucc ayib Sonko bu mu fi nekk woon di bëri wax yéen doon médiatiser affaire yi di jàll ba tey ñëpp gis ko tey jii nii nag ñun dañ naan Sonko dañoo trahir te gis nga bis bu ngeen ko viré ci politique di ngeen xam ne Sonko kenn du ko santaat si affaire politique de te bi wax ni laaj leen étudiants yi sa Ziguinchor loolu rek la am lu leen di wax xam nga patriote di waxee ni saay tey ngeen a dem xeexi seen xeex yi ngeen génn ci politique bi leer na ma ñàkk jom yi fa nekkoon yi màgget seen doon fay xaalis ñu daan cor li nga xam ne seen i moromu étudiant la yéen lan la Sonko moom mooy président wala Diomaye Sonko mënulul boppam dara bu mënuloon boppam dara saaga yi ngay saaga ci réseaux sociaux mu lijjanti ko Diomaye mooy le président de la république en réalité yéen ñeneen ne Sonko faluñu ko tekkiwul dara ba pare à chaque fois y a problème ngeen ne na ko ñëw régler Sonko réglé wu ko de dem leen direction des bourses ngeen lijjanti seen problème dem leen ngeen gis ministre de l'enseignement supérieur ngeen réglé ci seen problème dem leen ci Diomaye Diakhar Faye ma ngeen fal mu réglé seen problème li ngeen di wax nag ci turu Sonko yow mi naan ko ay xaw ma bi fi nekkee di bëri wax la mu def ci réew mi sa baay sax defu ko ci réew mi ndax sa baay bu defoon dara ci réew mi tey sa baay la ñuy tudd te amaana sa baay mën na jur Sonko du dëgg sa baay mën na jur Sonko Sonko aujourd'hui son nom figure parmi les 20 personnalités les plus influentes du monde de manière nag positive kon bu dee ñenn ñoo rax ci biir opposition bi nga dégg Sonko man mosuma gis nit ñu ñàkkee jom ni mais dem leen ngeen lijjanti seen problème gëm ngeen li ngeen di xeex mën nga lan ngeen di xaar intervention Sonko lan ñun de ña mu waxoon démb ña gëmoon démb ñu ngi kon ne di gëm ba tey bu dee ngeen di jàpp ne seen buruux la dem leen ngeen xeex yi ngeen bàyyi journaliste yi ñun suñu yoon day newul ci seen xeex ñu ci bëri nañ leen di soutenir mais à un moment donné dañuy gis ni kat ah lii kat dafa bëgg a rax politique bu ngeen mën réew mi du gaaw a baax parce que ngor moo manqué ngor dignité ay valeur am ngëm-ngëm muñ rafet njort jàpp te yàlla rek a tax looloo jafe sénégalais jàpput kenn intérêt rek tey su ma gisee ndaw ñi li nu traversé tey nga gis ay ndaw yuy taxaw di saaga cet état à 2 ans état boo xam ne dafa fekk lu ñaaw lu bon ay muskàllaf sàcc sunu alal sacrifier sunuy doom tubb sunuy koppar dem jeunesse boobu doon ko doon xeex ñoo taxawaat ne ñoom nee dañoo réccu ndax ka fi nekkoon moo gën lan moo tax ñu ne doo gën seeni intérêt xoolunu intérêt général de seen intérêt lal ci digg rond-point bi ñu la jógal ci rond-point bi nga ne bett nga ma banaa la suur naa la lal ci trottoir ñee la jógal ci trottoir bi nga ne banaa la suur naa la ngir lan sa intérêt kaay baax kaay jub kaay tegu ci yoon nga ne banaa la ngay kaas bourse sa état toog di xalaat ni mu jëlee nguur gi lan la attan ak lan la attanut war a am ay réforme ci defaraat parce que université bi depuis indépendance ba tey sale boulot bu bon moo fa nekk dictateur banditisme taxawaalu fawe sunuy ndaw sacrifier seen xam-xam te dara waralu ko luur xaalis béré bu savoir béré bu sàkkukaayu xam-xam ña fa nekk war a am ay mental sec yu set wecc au lieu que ngeen jël seen bakkan yi di ko tayle seeni morom di dee tout le temps ngeen ne sax nan toog xool beneen stratégie de combat est-ce que dañu woote marche pacifique woo tous les étudiants même le peuple sénégalais ñu ñëw soutenir sunu bourse yi ñu toog waxtaane ko ñaan sax ay audience def délégation inviter les députés wax leen lii seen naqar ñu dem ensemble plaider ko sénégalais yi xam ko waaye taal sànni xeex ak police yi ba kañ ba ngeen juddoo ba tey nii la université champ de bataille xam-xam ban fay wute zéro ab étudiant ngay toogal mel ni mësut jàng yow commerçant bi sax
nga xam ne tonga ci baamee tuuti yaa leen tane mental barka alxuraanu karim sal bëloo rek xaalis waaw yéen Sonko leen lu ne daj na ci yéen lu ne dafa sacrifier viam impôt et domaine 15 ans la taxaw na la mësumaa sàcc seen alal kenn mësumaa ger ñu dem ba dàq ko mu ñàkk privilège yëpp teewul mu dëggal boppam garde dignitéem ak honneur am jàkkaarloog sénégalais yi wax leen dëgg tey yéen jeunesse boobu yéen a taxaw di ko saaga ak a xas naa banan ko seen bopp ngeen bàyyi ku ci jàpp ne li ngeen jàppan Sonko taxan ngeen jàpp ko yéen a ngi trompé wu lourdement Sonko mbiram yàlla la ku ci génne sa loxo muy gën di jolli ak ceeñeer la gu jolli ci lëndëm kenn du ko dëgmal di gërëm mënu leen ci moom dërëm yootaa mënu leen ko ci muy yow commerçant bi muy yow étudiant bi muy jàngalekat bi muy sàmmkat bi muy chauffeur bi mënu leen ci moom ñeenti dërëm parce que kaay leen baax la leen wax kaay leen am ngor kaay leen am dignité kaay leen ñu xeex nguur suñu réew baax man commerçant su ma nekkee ci lu yoon nan ma fekk corrigé ma ngir defar sama réew nan ma fekk corrigé ma yow jàngalekat bi ngir defar sa réew dañ lay fekk corrigé la yow fajkat bi dañ lay fekk sa réew corrigé la yow transporteur bi yow marchand ambulant bi yow sàmmkat bi yow baykat bi lan ngeen bëgg li ngeen doon xeex ngeen ne nan ko bàyyi mu wëy jël alal réew mi di ko kasaree askan bi di sonn di souffrir mën naa bëgg dee ngeen naa salaire député yi arrêté wul pourquoi muy arrêté pourquoi muy arrêté yéen du ngeen dara da ngay rus sax Sénégal kenn mënut comprendre ban mentalité la jeunesse bi yor bëgguñu lu baax wallahi bëgguñu lu baax sénégalais ku leen di toroxal lan bëgg ku leen di toroxal barke Serigne Touba Mbacké tey ña tëdd dee foofu ñu defal leen foofu ay bàmmeel la leen rey yéen ci ngeen ne est-ce que da ngeen a war a continuer di dee te li leen di rey lu ñàkk fayda la loo xam ne nii mën na noo toog waxtaane ko parce que xel moo tax ñu yóbbu leen université seen xel yi ngeen jàng utiliser leen ko utiliser leen seen xel yi Serigne Touba dafa fekk ay Lat Joor ñuy xeex ci résistant armé ñu ñëw indi résistant passif xeex ci xel xeex ci ngor xeex ci dignité tey ñoo fi des ana ña doon xeexe résistant armé ñëpp dee na ba jeex tàkk voilà dàqunu ko mais yéen depuis ngeen ne université même melokaan changé wu leen beneen feuille de route ubbiwu leen ko amu leen beneen position bu ngeen taxaw bii ngeen taxaw rek ngeen taxaw taal li ngeen di sàkku seen restauration seen i néeg kenn xamul lu mu doon kenn xamul réew mi réewam lu mu doon du gaaw a baax Sénégal mi ngi nii nag nii la mel yéen a gaaw a fàtte wallaay yéen a gaaw a fàtte li ngeen traversé lépp waaw góor lu leen neex def leen ko jërëjëf